Sidi mbay di sawaay nga dénk koy cummikaay loo di ragal akatito yow akati sabañ la lay xeer sabañ la lay xeer dundal nga diine ji daanati nga waytuma jaani ñangoo dangar ga day gën a foo waytuma maam Babacar Si wala laalee dañu lay suul dundal nga diine ji daanati nga di ndar ndar la daana dundal nga diine jéem daana dundal way ndar ndar way ndar yi sagal taari ndar daana fi gën a bëgg sëñ Babacar daana fi nga ma ndar ndar la daana nga muallim nee na daana jël na ndam na door a dem sëñ Babacar daana fi góor gi ndar ndar la ndar ndar la. Ziar général le dimanche 13 mars 2022 à Tivaouane yow talibé cheikh bi yow jeune tidiane bi demal wuy ji wooteeb Tivaouane ndax ku wuy ji Maam As am ay ngërëm soo demee Tivaouane tu vas voir tout va bien Tivaouane fiha al-yumn lil mutayamini